acca jërë ngeen jëf mbokk internet yi seetaan ginnaaw bi ñu santee yàlla julli ci yonent bi sant suñu ñaari waajur kon niñ leen ko tàmmal di defee di béggee kilifa diine kilifa aada yi ñi nga xam ne ñoom la caabi féete ginnaaw yàlla may leen liberté ñi tëdd ci lali hôpital yi yàlla fugg seen bopp ñi nga xam ne tamit ñoo génne àddina ñu ngi leen di ñaanal yàlla xari leen àjjanay firdawsi c'est parce que nee naa leen defuñu lu tax yàlla yóbbu leen ñu ni defuñu lu tax yàlla bàyyi ñu fi tey nag ñu ngi toog ak benn champion ndaanaan Thiatou Baye Pathé kenn dootu ko lam-laamee ci làmb mu jëm ci journée bu am solo diggante Omar Saliou ak Djiby Bamba nee naa la alterné la ak talaata bés doxul seen diggante ñu tëgg combat bi mu nekk la 15 incha allah bu neexee yàlla mu war a jàkkaarloog caatu xaar yàlla dañuy bàyyi Thiatou Baye Pathé rek mu wax jox ñu wax delloo ko ñu waxtaane ko mbokk yi acca ñu ko maa ngi lay di la bëggee waat ginnaaw ban sant yàlla julli sant bi sant seen ñaari waajur di sant ñëpp rek waa yëmbal gépp ak yëmbal gépp di leen bëggee di leen sant bu baax a baax di sant sama papa fa mu nekk gënal ko fi mu jógee ko waaw di ko ñaanal bu baax a baax a baax yàlla yokk ay leeram quoi ak Sëñ Tuubaa waaw di bëggee ñëpp di bëggee tamit waa Jeunesse Production di siyaar ñëpp waaw noonu la demee. Jeunesse Production di xale yi dugg ci làmb bi ñu ciy dugg ci mbapat lañ njëkkee ba seen premier combat bi ñu jóge deuxième combat ñu boole la ci sa digganteeg Jeunesse Production lan la. waaw jàmm rek moo fa am quoi ndax ñoom samay waay lañu Omar Saliou Djiby Bamba dañuy déggante bu dul ay làmb ak yooyu sax waaw dañuy toog di waxtaan di cause waaw sotantey xalaat quoi waaw ba mu ñëwee ni ma sa làmb laa bëgg ak Thiatou Xaar Yàlla ma ne ko am benn problème man ma laaj dara loolu baax na. léegi yow xam nga Thiatou Xaar Yàlla est-ce que. waaw xam naa ko nag xam naa ko bu baax a baax. ak fi nga jóge nii. waaw xam naa ko bu baax moo tax ma jël ko damay rectifié wu rek mais taxumaa jóg moom. comprendre ma li nga wax. man di si li ma jógee laa rectifié wu rek mais moom taxumaa jóg xam nga damaa jóge si defet. Thiatou Xaar Yàlla laa la wax de. moom laa la wax noonu Thiatou Xaar Yàlla laa la wax taxumaa sax jóg. ak sëñ Bamba. sa digganteeg Thiatou Xaar Yàlla mën nañ cee xaar lan comme yow dafa am foo jóge amel say supporter bor jëm ci combat boo xamante ne nii ki nga am ndaanaan la champion la Grand Yoff la dëkk nekk ci ginnaawu Sarko ak ñeneen yeneen mbër yoo xamante ne nii est-ce que moom ñi muy kontaagal am na seen équipe. non moom du ndaanaan de. lu tax non du ndaanaan kooku champion boo demee YouTube boo tapee Thiatou Xaar Yàlla looy gis ay defar da ngay gis. doo gis benn victoire am ak sëñ Bamba. billaahi tappale xool doo gis victoire am ay defar da ngay gis. Thiatou Xaar Yàlla. waaye kooku du champion waaye ñeneen ña ay Zarko ñoo ñëpp say champion la mais ñoom moom du champion. nga ne boo tapee YouTube ay defet ngay gis. barke sëñ Bamba xool ko. man léegi lan moo léegi nga koy daanu noo koy jëlee. non moo tax ma wax damay rectifié wu rek taxumaa jóg ma ñi si kanam moom ñoom tax a jóg am na ñeneen ñuy wax si ginnaaw mais bii moom du làmb wax dëgg fa yàlla. maanaam kon moom daa am ñu nekk ci ginnaawam. voilà yow ñu tax nga bëgg a jéggi moo tax ma jéggi jàll ak ci si ma jóg kase moom taxumaa jóg moom waaw kooku sa boo ko sonal day wër di saba oto yi rek moo la ko sonal saba oto yi day wër di saba kase moo ko sonal de wër di saba oto yi kase ko sonal. waaw mais loolu liggéey la. moom lay liggéey. maanaam day wër di sabo ay oto boo ko sonal ba moo. imagine yow nga yor sa oto gaare war a dem nga ñëw ñu fekk fa sabo looy def te yoroo xaalis loolu àq la. loolu defu ko dañ ko koo sant. waaw mu lay liggéey nag loolu baaxul liggéey boobu baaxul quoi xamoo ay yëri yitte lay doxi nga ñëw sabo ko ni ko doo dem loolu laa baax. di ko seetaan quoi. non kooku benn laa seetaan prénance bi moom. maanaam benn boo seetaan loo seetaan benn yoon nga bind Thiatou Xaar Yàlla lépp luy defet. ay defet la loo seetaan naat dafay seetaan boo fi amoon victoire sax nga mën ko dugg seetaan naan ay kii nii lay bëre gi mais moom day daanu. maanaam day daanu. man ay defet rek la gis day daanu rek. Thiatou est-ce que du yaa bëgg a gis ay defet. ay defet moo nii kay mu la neexee ma tapal la xool. ay defet kese bu la neexee ma tapal la nga xool nii. nga won ma ko ma gis ay defet kese Thiatou Xaar Yàlla defet rek. bërëb laa lay won moo tax ma ne ko ndax Thiatou Xaar Yàlla defet lii la bii du moog frontière. waaw bii du moog armée. yëpp dañ koo daan doo gisaat beneen. doo gisaat defet victoire am doo ko fi gisaat. te ñaari combat yooyu la jot a bëri. yàgg naa bëri nga ay temps Iba Mar la nga lan kon mosuma gis victoire am. Iba Mar Diop ba léegi day daanu rek. ba léegi nii kooku du ma moroom sax si làmb si li ma jógee la rek moo tax ma jóg ko mais booy. maanaam su ma la déggee làmb boolewu leen. da ngaa jógee ci defet amal say supporter bor moo tax nga jël ko. noonu la demee li ma ko wax démb rek ñii bu li ma taara sax moo tax ñu may kii nii. ñu lay boole. barke sëñ Bamba mais sama pënd sax waruñu ko woon gis. barke si alxuraan.
ñii dañu waaye kon lu ñu mën a xaar si journée bi. lépp ngeen di xaar man su ma ñëwee day neex su ma tuusee day neex su ma bëree day neex su ma xeexee day neex ak sëñ Bamba xam nga dégg rek si man la nekk si wëlbati ko fii képp mbër buy bëre sama dégg ngay foogantoo nii mais man su ma ñëwee doo da ngay taxawee ne mais ma ñëw billaahi mën nañoo xaar ne nga indi ambiance bëre bi daan bi. moo jaxate mu ngi waaj ak moo xam moo jaxate rafet na lu am doole ñëw fii yëngal affaire yi bak sëñ Bamba la 15 janvier ma jàpp bëre bi daan ko su ma ñëwee di nga xam ñëw naa de billaahi kon mën nañoo xaar retour bu am doole par rapport ak li nga indi woon ci combat bi passé. bi passé dama ko profité combat bi 18 jours laa ko jël te ku toog 5 ans bëre woo nga jël combat 18 jours ñëw di ko profité noonu mais bii dama ko waaj ak samay mbokk yaa ngi comprendre waaj fa ma war a waajee su ma ñëwee rek ngeen xam ni nobin bi ñëw na parce que sëñ Bamba tay ba pire ñëw na. nga ne su ma ñëwee ñu xam ne. tay ba pire ñëw na. Fallou tay wala de. Fallou mbir mi dina compliqué ndax xam nga lu tax dina compliqué caatu xaar yàlla dafa mën bés dafa mën journée boo ko jëlee xam ne ndaanaan la ci làmb mais man li ma jaaxal maanaam nee na moom ay defet rek. yaa gis sa bopp de ba ma tàppee loo gis ay defet nga gis loolu nga gis ma li nga gis li ma gis rek laa wax gis ma victoire am kay loolu laa wax. kon mën nañoo xaar samp jaaga am jóob joxal njaay sa digganteeg moom caat bu taxawee xaar ko xaw ma nag bu dawee waaye bu at bi siflee génn su diggante du taxaw mën naa jógee yëmbal juddoo yëmbal yaroo yëmbal màggee yëmbal di am lu may sikki saaka si nit fii mooy gëbla gi yaa tout bu oto yi accéléré kañ yi génn di mbëkkante maa la wax loolu fii yëmbal la de yaa tout lépp am na fii lépp fii boo ragalee da ngay dee yëmbal ku juddoo fii ragal da ngay dee ak sëñ Baba c'est que daamul si lu ma jógee te ma xam ne ñi may wax nii du ma seen morom si dara yàllaa ñëw ki mbiram rek mais ñii du ma seen morom si dara du làmb du dara parce que li ma tarbiyu làmb ñoom tarbiyu ko làmb man ba génn média laa naan génn dem di bëre ji waaw ndax ku daan Ada Fass mi bëreeg la de guerre 2 ndaanaan nga ci làmb mais nag dama naan jaam ak pexe yàlla mooy dogal boo nangoo ndogalu yàlla doo sonn ca moom nangu na ne lépp lu am suñ borom la mais ndaanaan la ci biir ndaanaan yi yëmbal bàyyiwaat ko xel jàppalewaat ko ndax champion la fi ñuy dégg yeneen champion dañ ko fee war a dégg ndax moom xol bi baax na yaatu na yaru na bëgg na doomu aadama kon nañ ko bàyyi xel jàppalewaat ko ci làmb mu dellu si fa mu nekkoon mu tegaat fi tànkam ndax tey moom moo daan Ada Fass te xoolal fi Ada Fass nekk kon waroon naa mën a romb sax moom fi Ada Fass toll ndax champion bi mu daan maa daan Ada Fass rek ndam la wax kon kay am na lu des. ñun sax xamuñu lu problème bi parce que doomu yëmbal bu juddoo yëmbal yoroo fi mën ngaa war a mën a jàppale sa doomu dëkk mais ñoo am na ñoo xam ne si ñu jàppale mbër yi nekk ailleurs moo leen gënal ñuy jàppale seen doomu dëkk ba pare di leen teg ay baat yoo xam te ni gaan ay mbër yi dañ entraîné ak affaire noonu sa doomu dëkk da ngay gëm wóolu ko si lu mu nekk nga jàppale ko si fekkee sax yow enragé wu la jàppale ko si rek fekkee moo baax merci rek baax na mu savouré ko quoi mais nga bàyyi say doomu dëkk dem di jàppale ñoo xam te ni ailleurs la nekk loolu jaaduwul quoi moo tax gaan ku si tànq rek da ngay fayaat fët ah man amoo maire ba Balla Gaye de man Joni moo sama maire Joni ma Samba Ñaa moo sama maire de man xamoo Balla Gaye sax non wax dëgg ku ci xuloo yow da lay noonu la demee nag man Joni moo sama maire le 15 la le 15 la de incha allah le 15 janvier waaw waaw mooy jàppale bi rek parce que mënoo xëy defoo dara toog di xaar di tàllal loxo nit ñi ñu lay jox te fii ku la jox benn yoon day foog ni jox na la àdduna la si biiram yaa ngi comprendre moo tax combat di sorante nii mais man su ma amoon ku ma teg loxo tuuti billaay fi ñuy dégg mbëri mag yi dama fa dégg parce que am mën naa bëre bi po bi daal po lamb bi mën naa ko bu baax a baax bëri na mbër yu bëre fii nii sama pëndu bëre la ñuy ubbee lamb billaahi man damaa mën po bi non kii moom moo loolu du ma ko jox daay bëri
kii yoon koy du ma trompé de parce que maa kii du làmb du ma trompé parce que su ma ñëwee dinaa def la ma war a def du ma koy xeeb si dara nag du ma koy xeeb si dara de bés bi li mu war yëpp naa ko def mais maa kii nii du làmb te bu jour waa ngeen koy xam waaw. waaw di ko nuyuwaale au passage muy Diop de muy sama booy boo xam te ne tamit booy bu cool la bu baax waaw parce que moom man mënu maa wax si moom sax mais lépp lu mu xam si làmbul ginnaaw yàlla si man mii la jaar man maa ko daan yóbbu bu mbapat muy bëree daan ma yanu daw ak moom lépp lu mu xam si làmb ak Cité 205 tamit di ko encouragé di ko wax làmb noonu la waaw nu waajaat bu baax a baax rek waaw mais ñoo ñëpp samay tuur tànk la di ko ñaanal bu baax ndam mu sedd guy si kaw Mor Kang Kang bool bi ñu yee ko ba mu dëgër rek sànni war ko bool waaw. bool dañoo takku ba mel ni takku naanaa de. boolee étape la ragal Mor Kang Kang maa ngi dégg mu naan day xeex Diop de da koy dóoram tëdd amul kala mosoo dóoram tëdd combat mi yëpp musul dóor kenn danaan xaa sa loxo jug mu jaw ji ak yow waaw. est-ce que du ci loolu la leen bëgg a nax rek. non ñun ay magum lan dund ay mag lan mais ay magum làmb lan de ay xale yu ndaw lan mais nag kenn mënuñoo nax si làmb noonu la demee xam ni ñoo xam fi nga jëm xam nañ ko bu baax a baax a baax Diop de dalee duma daan la boo taxawee oh Diaz Cro non combat boobu ka di ñaan Alioune Seye tamit ndam rek noonu la demee di ko ñaan ndam bu baax a baax Diaz Cro kooku ndaanaan la non saa gars du mag Diaz du mag de gars dañoo teel a dugg si làmb di ko fooyee nii rek mais du mag yooyu de du mag de foog la bu yaakaar ne saa yi mag la way moo ngi nax boppam de waaw da koy jàpp daan ko de Diaz ko mën fuuf waaw ñun dara yëmbal mooy daw suñu yaram billaahi ñun yëmbal rek moo ñu ñor muusi yëmbal sax moo ñu gënal ginaar ak fële billaahi noonu la demee man yooyu bëgg naa ko yëmbal rek moo ma ñor acca sant ak ñi nga war a gërëm ñu tëj waaw di wootaat di waat gars yi bu baax a baax ñu xam ni le 15 ñëw na ba pare ñëw jàpp si waaw ku ci mel ni Pape Kab na ñëw jàpp si jibindooy kaaw gu ren sama booy simb si di wax paa bi tamit dañu may ñu fekkee 4 jours sax ñu simb waaw di woo sama monsieur le maire Dioni ah di woo Fallou Mbacké Issa Diagne Issa Xuux Abdou Ndiaye ak Sikap waa kaw Lamine Ndiaye ak Mor Sall dina wax ñu ñëw jàpp si bu baax a baax a baax ak Ibra Fall Ranz nañoo jàpp si làmb ji parce que làmb ji dafa métti trop waaw ak Jilo Ibrahima Jilo borom benn barak di la woo tamit nga ñëw jàpp si bu baax a baax ak guru Thiar Baye Paate bépp waaw di nuyu tamit sama waa gaale sama yaay sama tante ñoom Dior sama bàjjan Merem Diop ak jéego kër yëpp ak ñoo mën ceeb ceeb la lay def billaay dañoo mën togg lool jéego kër yëpp su ma limee juum quoi di jël nuyoo bi di ko teg seen sama Xadi Njaay mu jàll ko ñëpp ndax mooy magu fi waaw mooy magu jéeg ji ak Fatou ñëpp daal waaw di nuyu ñëpp sant ñëpp baax a baax ñëw jàpp si làmb ji dernier mot boo yóbbante sa adversaire di la wax nga taxaw dëgg sa bopp fekkee góor yàlla nga rek li nga wax démb lépp na nga taxaw dëgg sa bopp rek ak ngañ dema borom Italie maa ngi lay woo si làmb ji bu baax a baax waaw gars yëpp jas bi maa ngi woo waa xar yàlla waa Campos waa Déggo bi ñëpp maa ngi leen woo ñëpp Alba ñëpp maa ngi leen woo si làmb ji waa benn barak waa 205 fi nga xam te ni fa laa tarbiye bu bëre man Rakku Boy Diop bëri na si loo xam te ni maa ngi koy bëri si làmb moom ko jàngal muy baar 205 ndeysaan waaw champion ngi noonu ndaanaan la mais xam nga rek làmb kenn xamul lan la quoi noonu la demee ak sama waa Salba di leen bëggeewaat bu baax a baax ay booy yëmbal daa sonn si làmb ji trop alliance Biram ak Ibnu ak Cheikh Jour ak Dia maa ngi leen sant bu baax a baax ak sama waa équipe tamit di ñaanal ñëpp ko fa am làmb rek yàlla may ko ndam quoi di ko ñaanal ñëpp ñi fa am tamit sawaan bi tamit dina wax làmb noonu la rek ñu gën a waajaat waaw di sant soxna si sama ñaari soxna yi di leen sant bu baax a baax muy Satu Ndiaye ak Ndey Sall ak tout tànk bi Fallou mu ndaw waaw noonu la demee di leen sant yéen tamit maam Jaara sama laqal bi ak ma sonal
Salea Vision ak sama waa ji sëñ Fallou noonu la demee nag di leen bëggee ñoom ñëpp ak jaagu Ibrahima Ndiaye jaagu nañoo jàpp si làmb ji ak Youssou Dia ñoom ñëpp songa waaw Cheikh Fall ak Mamour noonu la demee ak Baye Mourou ñëpp ak sëfëru mbalit yi oto mbalit yi nan ñëw man sëfër oto mbalit laa man loolu laa bëgg sëfër oto mbalit laa di woo waa Mbëbës yëpp ñoo nit la jàpp muy liggéey moom ma koy may teraanga moom la war a tiitaroo wallaay ndax foog naa ragal féete day xañe wërsëg billaay noonu la demee nag aca caatu aca bien acca jërëjëf mu ngi noonu caatu Baye Pathé caatu xaar yàlla ñaari caat yi ñu xool la 15 incha allah sa arène nationale ey ndam li fu mu jom duma ci wax non duma ci wax